tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xërnu bi tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xërnu bi. Cheikh Ahmadou Bamba nee na jaadu na ci jëpp aji gëm mu am ñeenti yëf yii: daamar ju sawar, kër gu yaatu, yére bu rafet, làmp bu leer. daamar ju sawar ji mooy xel, kër gu yaatu gi mooy muñ, yére bu rafet bi mooy kersa, làmp bu leer bi mooy xam-xam. Sëriñ Tuuba dafa wax ni sunu boroom soo ko nee ananga mu ne la maa ngi nii. ananga ji mooy sax ci li mu la digal, maa ngi nii ji mooy muy faj say aajo. Sëriñ Tuuba dafa wax ni koo bëgg ci sa njaboot na nga ko yar, koo mënula tàqalikool dee ko wax dëgg, koo yéene wërsëg sant ko mu liggéey, koo yéene teraangay ëllëg jaamuloo ko yàlla. tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xërnu bi tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antel pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xërnu bi.